assalaamu aleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi ngi nuyoo tey ziar di balu aq tey bal aq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole bal seen mbokk Gora Samb ñu fas yéene àndaat ak yéen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci Darsu Laxdari bi ñu miina ànde semaine bu nekk tey mbokk yi nekk sunu ñaar fukkeelu daje ak benn tey mooy 21e leçon ñaar fukkeelu dars bi ak benn waaye tombeet ci fukkeelu xët gi ak juróom ñaar 17e page foofa lañu toll batam boroom Laxdari mi ngi nekkoon ci wàllu làpp ñëwoon ci mbiri cangaayal farata ak ya ca aju ba jàngale nañ koy defe tey nag dafay indi lenn ci loo xamante ni dañu koy tere koo xamante ni dafa yor janaba nag jàngale nañ ko ci gannaaw xamle ni janaba ñaari xaaj dong la benn bi mooy ki tëdd gént wala yu mel noonu mën yu génne ci moom kooku dafa janabaw wala koo xamante ni dafa sëy ak soxnaam ñu ni kooku dafa janabaw wala soxna soo xam ne dafa sëy ak borom këram ñu ni kooku dafa janabaw léegi nag ku yor janaba yii lañ ko tere loolu lay wax ne faslun lii bunt la buy teqale wax ak morom ma nee na laay xellu du dagan lil junubi ñeel ku yor janaba kon ñoom ñëpp dugg nañ ci muy ki tëdd gént man yu génn ci moom wala nga xam ne dafa sëy ak soxnaam wala soxna si sëy ak borom këram ñoom ñëpp kon ñu janabawu lañ léegi nag kon ku ci yor janaba daganu ci moom lii muy bëgg a wax waaw lu dul ni dafa sangu ba noppi bu sangoo nag lii muy wax dana ko man waaye fekk sanguwul lii du ko man moo tax kon daganu ci ku yor janaba duxulul masjidi dugg jàkk ku yor janaba amul sañ-sañu dem dugg ca biir jàkka ja ku yor janaba du am sañ-sañu dem dugg ca biir jàkka ja te wala qiraatul qur'ani du dagan ci moom it moom mi yor janaba muy jàng alqur'an waaw xam nga bu ñu nee jigéen ji nga xam ne dafa yor mbaax mën naa jàng alquran wala ki nga xam ne dafa nekk wasin mën naa jàng alquran maanaam ñoom li leen tee sangu dafa ajuwul ci ñoom xam nga ki yor mbaax mënul tëb sangu ji balaa sangu ji loolu dafa tàqalikoog moom waaye na la wóor ni ñi yor janaba ñépp kenn ku nekk ca ngaayam ci boppam lay aju su fekkente ni ñàkkul ndox waaw ñàkkul ndox amul lenn lu muy xaar ki ànd ak soxnaam ba noppi dem sangu ji rek ki tëdd gént dem sangu ji rek ki ànd ak borom këram ba noppi dem sangu ji rek amul lenn lu muy xaar moo tax dañ koy tere mu dugg jàkka ñu tere koot mu jàng alquran mu ne illal ayata lu dul boog ab aaya lu dul ab aaya waaw ab aaya nee na benn aaya verset niñ koy waxe boo tijjee kaamil bi de saar woo ci mën a tijji da nga gis boo dooree maanaam bismillahi arrahmani arrahim da nga gis ñu def benn ronron wala benn kutumbal bind ca biir ab numéro waaw benn numéro 1 wala bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin nga gis ñu def noonu diggante ñaari kutumbal yooyu la ne ca diggante ba ci alquran loola mooy aaya kon kenn ku nekk même bu yoree boo xamante ni dafa janabawu mën na jàng benn aaya ci alquran moo tax muy wax ne tere nañ ko mu jàng alquran de waaye illal aayata ludul ab aaya mag ñi ni ndare boo ab aaya mooy ludul ab aaya ndareb aaya ludul ab aaya wa nahwaha ak lu ko niru ñu ne lu nirub aaya mooy aaya ne moom kon muy ñaari aaya waaw lu niru ab aaya mooy ab aaya
kon muy ñaari aaya kon nit ki sañ naa jàng ñaari aaya jàng ko ndax lan muslu li taawudi ngir muslu waaw dafay génn guddi te fekk ni dégg na ni ayatul kursi yu dana aare mu génn jàng ko te fekk boobu mi ngi jene boobu xëy na jëm fa nga xamante ni bu àggee foofa lay sangoo kooku mën naa jàng ayatul kursi yu ci yoon wi okay wala dafa nekk ci dara di dugg ci oto wala yu mel noonu dégg ñu wax ne kuy dugg ci oto kat na wax baat yii benn bismillahi mujraha wa mursaha wala yu mel noonu mu wax ko laaye jooja muy wax wàññiwu ko dara mën na koo def loola sharia may na ko waaw yàlla dogal sangoogul nit ñëw loola dal ko mu defal ko moccal ko ca baat yooya waaw weesuwul ab aaya wala ñaari aaya loola dagan na dara nekku ca moo tax muy wax ne lu dul ni ab aaya wala lu ko niru muy ñaari aaya te bam koy def muslu tax mu def ko waaw yàlla musal ma ci nangam ji wala bokk lu niroog muslu muy lu mel ni mocc ak ñoom seen mu dellu nag ni wala juuzu du dagan li man ñeel koo xam ne laa yaqdiru attanul maanaam ñemewul waaw taxawaayu ñemewul maanaam attanul ñemewul maanaam alal maa i ndax attan buñ ko tuddee mooy lu mel ne lu diis looy yëkkati waaye attanul ndox mu sedd mooy ñemewul ndox mu sedd laa yaqdiru attanul alal maa i ci laalum ndox albaadiri mu di aji sedd albaaridi mu di aji sedd ndox mu sedd albaaridi ndox ma di aji sedd nee na koo xam ne daal ñemewul ndoxum fajar kooku daganul ci moom ay yatiya muy dikke daw jatawoo ak soxnaam nee na ku ñemewul ndoxum fajar ndox mu sedd rek daganul ci moom muy sëy ak soxnaam kon nit dana am soxna ñu tere ko mu jotee ak moom ndax lan moom kat bu jotee ak moom ba noppi nga xam ne sariya daf ko sanguloo du mën a sangu ndax lan ñemewul ndox mi kon bu boobaa sariya daf koy tere mu sëy ak soxnaam ndax ñàkka ñeme googu mu ñàkka ñeme ndoxum fajar wala ndox mu sedd waaw bu loolu amee nag comme pexe du jeex lii bu amee am na sañ-sañu sëy ak soxnaam bu amul nag du am sañ-sañu mukk ak ànd ak soxnaam moo tax muy wax ne xataa yuidda lu dul ni dafa xaroo mooy préparé al alata ay jumtukaay ay matériel bu demee na wut lu mel ni këriñ la mu lu mel ni gaz wala mu wut lu mel ni sauf doo yi xew léegi nga xam ne da ngay càpp rek tàngal waaw su fekkee nag wut na lu mel noona bu boobaa nag dagan na léegi mu ànd ak soxnaam nga xam ne lu mu fajare dana mën a tàngal ndox dem sangu ji te du ne ca toilette ba di wasamtiku niñ koy waxe ngi noonu moom ne muy wax ne xataa yuidda lu dul ni dafa xaroo dafa préparé al alata ay jumtukaay mu ne kii nag xam nga dafa wax ne képp koo xam ne ñemewul ndoxum fajar daganul muy ànd ak soxnaam balay mën a ànd ak soxnaam dafa dem wuti loo xamante ni bu àndeek soxnaam ba noppi dina ca mën a tàngal ndox sangu ca waaw bu loolu yépp amul nag du am sañ-sañu ànd ak soxnaam waaw loolu la ni kii nag nga xam ne moom tere nañ ko ànd ak soxnaam ba mu bàyyi ko ndax ñàkka ñeme ndoxum fajar wala ndox mu sedd yàlla dogal mu tëdd soxna si tëdd na gént sëy ak soxna si waaw mu tëdd gént di sëy ak soxnaam ba mu géntee di sëy yàlla dogal man yu génn ci moom kon xanaa ca ngaay war na ko loolu lay wax ne illa an yaxtalima lu dul ni dafa gént waaw lu dul dafa gént bu géntee nag sëy ak soxnaam fala shay'a alayhi kon dara dootu ko war ca ngaayal fajar la
maanaam cangaay war na ko waaye cangaayal fajar li wëratu ko léegi nag dafay bàyyi ba heure bam ñemee ndox ma bu boobaa mu dem sangu waaw dafay bàyyi ba heure ba nga xamante ni ñeme na ndox ma mu sangu ci heure booba waaye nag bu waxtu julli jotee te bu waxtu julli jotee maanaam fajar jot na julleem jot mu yewwu nelawul te ñimewul ndox mi te li ko dal gént ko teg mu nekkoon dafa sëy moom dafa moy ndax sharia daf ko tere woon waaye su fekkee fajar jot na nag képp koo xamante ni julli jot na te cangaay war ko bu boobaa te mënula sangu ci jamono ji julli di jot bu boobaa dafay remplacer cangaay la tiim kon dafay tiim julli ba keroog muy mën a sangu bu sangoo nag bu boobaa julli geneen gu ko fekkati mu julli ko ci laabu ndox waaye julli ga ko fekk gi nga xam ne mi ngi ko fekk ci heure boo xamante ni moom mënta sangu julli googa daf koy tiimal mu julli ga waaye du toog ni damay xaar rek ba sangu soog a julli déedéet mbokk yi kon dafa mel ni borom Laxdari tey foofu la yemale dars bi ci diggante ki nga xamante ni dafa yor janaba yeñu ko tere rek yee ca aju yàlla na borom bi tabaaraka taala defal ñu dégg ak topp xam naa ñu ngi ñëwaat incha allah ci baamu gi ndax mu gën a leer ci ñenn ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.